أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñëwaat si Alkhalifa TV ñu ñëw si ndénkaan yi nekkoon di joxe rek si ndénkaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kana xamante ne dafa am ñaxar wala mu am la nga xamante mooy tiis loolu moom yon salaa salaam jàngale ne lépp moom bàyyiwul dara kon képp koo xamante ne jaaxle na rek da nga dellu si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu faj sa aajo kon su ko defee rek moo gën rek léegi jamono ji ni mu demee danay gis ku am problème rek li muy njëkk a xalaat mooy dem si njabarkat waaw li muy njëkk a xalaat mooy dem si njabarkat sa li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax si ñooñu mooy seetkat yi mooy képp koo xamante ne dem dox na dem si ñoom rek mu ne loo jaamu yàlla 40 fan yàlla subhanahu wa taala du ko nangu so tamit su la waxee dara na gëm ko rek génn na si islam kon su ko defee mbokk yi ñiy jéem a góorgóorlu di ñaanu sunna mooy ñaanu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne yaa ngi fi ngay liggéey am fa problème képp koo xamante ne am na problème si wàllu sëy wala képp koo xamante ne yaa ngi am problème ak justice wala yaa ngi am problème alal wala problème lépp problème boo mënti am rek solution am na waaye ñaan bii nag ñaan bii dafa ëmb loolu yëpp képp ko am problème lu mu mën a doon mooy si wàllu justice si wàllu sa wàllu néegu sëy wala si wàllu nga xamante ne wàllu bërëbu liggéeyukaayam wala am naxar tiis lépp loo mënti am rek yon sallallahu alayhi wa sallam parce que hadis bi ñoo ngi jëlee si Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yent salaa sallam wax na ne maa asaaba ahadun qattu hamma wala aznun fa qaala mu ne yent salaa sallam mu ne képp koo xamante ne dal la si yow kenn si yow mu ne dal la si yow ñaxare wala tiis mu ne yent salaa sallam mu ne ndaw fa qaala moo daal di wax ne allahumma inni abduka ibnu amatika naasiyati bi yadika maadin fi xukmika abdun fi qadaa'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min xalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka an taj'ala qur'ana rabial qalbi wa nuura sadri wa jalaala husni wa zahaba hammi mu ne képp koo xamante ne wax na lool rek mu yonent salaa sallam mu ne illa azhaballahu hammahu wa husnahu wa abdalahu makaanahu farajan mu ne képp koo xamante ne wax na kàddu yi moom yonent salaa sallam soo waxal naa leen moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuuha moom du wax si coobare boppam lépp lu mu wax rek yàlla ko wax loo képp koo xamante ne wax na lii waaye nag da am yaqiin si wax ji nag da nga koy gëm mbokk bi mu ne képp koo wax na lii mu ne lu dul rek illa azhaballahu lu dul yàlla dana deñal sa njàqare sa tiis yëpp hammahu wa hasnahu lu dul yàlla dana dajal sa njàqare bi nga amoon si tiis bi na amoon mooy si wàllu justice wala si wàllu alal wala si wàllu sa néegu sëy wala si wàllu bërëbu liggéeykaay no wax kàddu yi rek mu ne abdalahu makaanan farajan yàlla dala koy remplacer utal la ko ab génnuwaay kon mbokk yi solution moo ngi nii képp koo xamante ne rek am na lii rek mu ne yenn salaasam jox nañu solution kon su ko defee rek ñu góorgóorlu si wàllu bi incha allah suñu ñëwee dinañ joxe yeneen ñaan si wàllu sunna bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ñu bañ a dem si la nga xamante ne mooy njabarkat yi kenn waxul nag ñaan man la dem ñu ñaanal la waaye nag njabarkat yi ñi nga xam ne dañuy njabar waaw ñi nga xam dañuy njabar nekk si wàllu pétaw wala nekk si wàllu di rendi ay affaire di loo xamante ne yàlla subhanahu wa taala diglawu ko wala amul cëslaay si wàllu sunna wala si wàllu téere bi su boobaa soo ko mënee moytu ko waaye nag kenn waxul ne bu dem si sëriñ rek pour mu ñaanal la waaw mën na dem sëriñ wax ko dis ko sos aajo pour muy ñaanal la waaye nag wax ñi ki nga xamante ne rek dafay dem di seet wala mu nekk si wàllu xërëm kooku moom fépp soo fa demee rek loo fa ñaan yàlla da lay mere ba pare tamit yàlla da lay mere soo fa demee nag 40 jours si yàlla du nangu sa jaamu yàlla soo gëmee li mu la wax rek mooy sa génn si islam kon mbokk yi ñu bàyyi xel loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu